kon mbokki julli di mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. ba tey ñu ngi ci bisu jàmbaar ji Cheikh Modou Moustapha Fadilu mu Cheikh Mouhamadul Fadal mu Cheikhul Khadim di bis bu màgg ci yoonu murit waaye di bis bu màgg ci lislaam waaye di bis boo xam ni bis bu mat a fàttaliku la muy bisu Cheikh Modou Moustapha Fadilu. ñu toog ak doomam ju baax ji nii Serigne Salihu Mbacke moom Serigne Modou Moustapha Fadilu di jàmbaar joo xam ni mi ngi dëkk fii ci Touba Xaira 2 waaye nekk fii di def lu baax ak di ko wax ak am taxawaay boo xam ni da ko taxawee ci askan wi nga xamante ni moom la dëkkal waaye am pas-pas boo xam ni mi ngi koy doxale ci mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo dëkk ci diwaanu Xayra 2 ci waxtaan ak ñoom ci di leen teg ci siraatal mustaqim. Serigne Sarix mbokk yi nga xam ni ñooy topp site internet bu mag bii di xibaari réew mi ñoo fi ñëwoon tey ngir di la siyaar di la jox sa wàccuwaay ci bis bi nga xam ni mooy sa bisu waajur muy bisu Cheikh Modou Moustapha Fadilu. ñu bëggoon a xam Cheikh Saliou Mbacke bisub Serigne Modou Moustapha Fadilu bi lan mooy sababu bis bi ak bis bi lan la ñuy màggal ci bisub tey jii di bisub Cheikh Modou Moustapha Fadilu. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ousmane laaj nga laaj ba am solo te fi nga ko laaj itam ci waxtoom la ndax lépp looy def ak lu mën di doon war ngaa xam sabab sa ak la ko wundu nga mën koo def. bis bii nag bis la ba xam ne bis 1963 bi ñuy ubbi jumaa ji ñu ngi ko ubboon ci le 7 juin 1963 mu tolloog fukki fan ak ñeent ci weeru tamxarit mooy bis bi. la ko waral tam sëriñ Cheikh Modou Moustapha Fadilu dafa jëroon ak njureelam ni ko sëriñ Fallou jafe woon ci sëriñ Touba jënd ko ak taalibe lépp lu mu liggéey jox sëriñ Fadilu ndax mi ngi sanc Xaayira 1957 58 mu bor Sam Yebal xam nga loolu benn at la te kooku njàmbaara ko man am nañu dund ba dam dund lu bari te boobaag léegi kenn def fi dara ci loolu waxtu woowu ak njàmbaaram foofu tam la bàyyee woon lu mu mës a def ci jumaa ji dem fa la ko jëlee di ko dina ko def daan boole fas ya ak machine yëpp ak gerte gi lépp jaay jox sëñ Fallu def ci jumaa ji ba am jëmmi bis jumaa ji egg sëñ bi ne ko kat léegi jox nga ma lu jot matu sooroor wax ju siiw la sax xam nga yàgg nañ koy wax li ma jox ci àllal buñ ko dañ ko xayma ci sooroor mën na ko defar kon da ngay sànni ci sooroor yi benn faral la ko ne kon tànn nag ba farek yow bi farek yow booba dafa ay montar la dafa yëpp ne ko xanaa xooy ji tax mu ne ko li farek yow moom ma gën lu farewut ak yow kon looloo waraloon bisu fukki fan ak ñeent yi daanañ ko def ak nekkam moom booba daayira bi sëñ Mortada Juma ak sëñ Abdou Fatah ñoo ci daan nekk ak ñeneen ak ñeneen xumboon na lool waaye taw na at yoo xam ne kenn defu ko ndax boobu tribune bi ci jumaa ji jàkkaarloog jumaa ji fi lañ daan def lépp buñ jàngee ba ci guddi gi ba ngoon jot ñu jël ay oto booba ay oto yu ndaw ñoo xewoon daan dem Mbàkke buñ demee ba Mbàkke wër Mbàkke gépp ba mu àggal ñu daal di ñëwaat nag fa sëñ bi nekk ñu fekk ko fa siyaare ko loolu moo ñu daan def ci bis bi. ñun nag ngërëmul sëñ Fallu loolu mu amoon moom la ñuy dàkk ba tax ñu di ko sëñ ji di ko taxawal ak njabootu Cheikh Moustapha Fadilu gépp ànd ko Cheikh Mourtada ak Cheikh Mouhamadou Bachir ak yéen rek loolu moo wënd bis bi. ñun nag li tax ñu di ko màggal mooy loolu waaye nag dañuy ci sàkkuwaale itam ngërëmul Serigne Modou ndax Serigne Modou sëñ Fallu la amoon lépp sëñ Fallu la ñun tam suñu lépp Serigne Modou la moo tax ñu di ko màggal ànd ko mboolem jullit yi ndax bis du ñàkk ñenn ñi dañuy bàyyi seen wajur bàyyi ko ñenn ñi dañuy dàkk bisub juddu ñun nag bisub ngërëm lañuy tàkku nga bisub julli la ndax ajuma joojee moo tolloo nag fukki fan ak ñeent ci Muharram kon nag ñun tam ñuy barkeelu ca loolee moo tax ñu di ko taxawal fii ñu ko ànd ak taalibe yëpp nag ndax ñun tamit tax ñu fonk ko nii ni ñoo gis ne Kazu Rajab fu mu àgg sëñ Modou Moustapha Fadilu moo ko fa àggale ndax sëñ Fallu ca joxoon ay tegtal ba mu gis tegtal yooyee ne ko na nga fonkal bis bii mu continuer di ko def ba fii mu ko toll nii empereur bi mu am benn màggal amu ko bu dul màggal gu mag gi kon loolu ci mi ngi bàyyi ko ci loxo sëñ Moustapha Fadilu ñun tam ñu fas yéene nag duñ ne dana raw yëpp de waaye nag fas yéene ñaar bu ñëwetee nañ ko daan defe ñu def ko ndax nawet bi moo waral nam daan demee du ko amul cérémonie officielle amul dara waaye démb def nañ conférence boo xam ne daanaka wecc na ko
da waxtaan nañ fa ci diine waxtaan ci di yokk nit ñi ak leen di yee ba ñu xam ne suba dimanche samedi bi ne ñoo xam ne du suba am na luy xew ndax lépp looy gis da nga koy annoncé mu la ca kanam mu wan la ko même doo ko gisagu tam dana la wan loo xam ne bu subaa da nga ne xam lii dana xew kon loolu moo war nañ dem ñu def conférence ci buntu kër sëriñ ba man maa ko assisté woon ma ndigalul sëriñ ji nag laa teewee woon loolee kon nag ñun amuñ leneen amuñ feneen amuñ keneen sëñ Modou lañ am bis bii nag ñu ngi ci sant ñëpp di ci gërëm ñëpp mboolem ko ci ñëw daal yàlla na yàlla defal tawfeex defal la taysiir ndax ba kenn desut wax dëgg yàlla kenn desut de ndax niñ ko foogee woon nu ko raw rek a fi amee ndax doomi sëñ Fallu yëpp ñëw nañ fi te loolu daawut am benn moo daa ñëw suñu Abdou Fatah ñëw na fi ak sëriñ Abdoulahat ambassadeur ak sëñ Moustapha mu sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Amsatou mu sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Abdou Karim sëñ Abdoul Ahad mu sëñ Abdou Karim léegi la fi génne ak sëñ Moussa Alaaj Baara kon bis la boo xam ne borom dafa am lu mu leble woon ci jaamu yi yàlla yi jaam ñi ñu ngi ko koy fay donte nekkatu fi ci saa itam ñu ngi koy fay ci njaboot gi ñu ngi koy ñox boolem gis koo gis mu ñëw fi rek am na lu mu seqoon ak sëñ Modou ba tax ma di ko fayee njabootam ndax adduna la ci ab solo mooy lu la waaye lebal ci lu baax jëm koo fay ci njabootam bu dee leneen tam nga muñ ko taxaw ne yàlla lay fayul kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal yàlla defal ñu tawfeex di gërëm site internet bi nga xam ne moo koy jël tam di ko ñaanal yàlla defal ko sutura ak teraanga ba lim ci li muy liggéey yàlla may ko ci ndam ci barke Cheikh Amadou Fadal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi dégg ngeen kàddu yi bàyyi ko ci sunu jàmbaar ji muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Moustapha Fadilou muy kàddu yoo xam ni kàddu yu mat sëkk la waaye mu doon jëmm joo xam ni am na taxawaay ci ni ñu ko waxee ci tàmbali bi la Serigne Touba maamam waxoon ci xasida Matlabu Sifa yi loolu Serigne Saliou mi ngi koy dund guddi ak bëccëg mooy waccaxal saxiiru naay waccaxal kabiru naay waxi saxiir ñi mbokkal Serigne Modou Moustapha Fadilou ñëpp tan mag ko moom Serigne Saliou weg na leen waaye ñi mbokkal Serigne Modou Moustapha Fadilou ñëpp tam mag leen yërëm na leen kon Mbàkke Balla ñi ngi ñaan yàlla na sa toogaay bi yàgg nga yàgg fi lool yàgg liggéeyal sa waajur wa Cheikh Modou Moustapha Fadilou ba li nga am yéene defal ko l'islam am yéene ko defal njaboot Serigne Modou gi yal na la yàlla may kattan goo ko defee ci barke Cheikhul Khadim kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mi ngoog ñu fekk fi nag sunu xarit sunu mbokk sunu wëllëre Serigne Fallou Ndiaye borom xalima gi di Serigne daara di jàngalekat alxuraan waaye di nit ku baax ku dal ku yaatu ku am gis-gis ci l'islam kon mbokki jullit yi mbokki taalibe loolu la ñu jëlaloon tey ci kër Serigne Saliou Mbacké ci bisub waajuram bi Cheikh Modou Moustapha Fadilou kon mbokki jullit yi mbokki taalibe yi na ñëpp ñaanal Serigne Saliou sunu borom yàggal ko fi tamay ko wér